ñu ànd ak Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm. conférence de presse bi nguur gi gonto woon démb daanaka yéen kaay nu xëyandool ñoom ñëpp moom la ñu xëyee ni ki tay ji Sud du Quotidien fesal ci xëtam nataalu premier ministre Amadou Ba, ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome, ministre de la justice Ismaïla Madior Fall, ministre forces armées Sidiki Kaba ak ministre bi yore kàddu nguur gi di Abdou Karim Fofana. Journal bi ne ñoom juróom ñi la nguur gi yabaloon ngir ñu leeral gannaaw manifestation yu metti yi xewoon ci réew mi ak njombe yi mu jural réew mi. Le Soleil national ne benn fan jàpp ñaari fan ci weeru juin bi ñu weesu la woon te itam na mbir mi demee état bi leeral na ko leeral lépp ba leeral signal Walf TV bi ñu dagg ak la ko waral ñaawteef yi amoon ci réew mi liñ fi yàqate lu tax ba fii tribunal tëj Ousmane Sonko te demul kaso ba ci tabaski gi jub si lépp. Le Soleil national nee na nguur gi andi na ciy leeral bés bi le jour duppee ko équipe de com boo xam ne ilimaani jëwriñ yi di Amadou Ba moo ko jiitee moom premier ministre ne nguur gi jël na bépp matuwaay ngir ñu bañ a salfaañe réew mi te itam taxaw temm ngir jaamaarloo képp ku ko bëgg a def. Sidiki Kaba di jëwriñ gi nu dénk forces armées tontu maître Juan Branco ak képp kuy wax mbiri CPI di cour pénal international naan dañ fa yóbbu nguurug Sénégal. ministre bi jàppe ko waxee naxa sa kandang te naan CPI cour pénal international du noonee lan fa yóbbee nit te ñu koy wax defuñu lu dul bëgg a xoqatal ak a tiital suñu takk der yi waaye jëwriñ gi ne loolee du jàll. Le Témoin moom tuddee Amadou Ba général boo xam ne dafa ànd ak ay ministre am ngir génne joxe seen kàddu ci manifestation yi fi amoon. ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall ne Ousmane Sonko ba tey ay mbiram yoon na mu cay doxe rek la ci war a doxe ndax nag ba fii jotuñu génn kayit goo xam ne mën naa tax ñu teg ko loxo moom Ousmane Sonko. Enquête yéen kaay ne nguur gi daal wax nañ. Réew mi Quotidien moom li mu gis moo di gars yi ñoo ngi ci yoonu teg loxo Ousmane Sonko. Walf Quotidien ne ci kàddu Ismaïla Madior Fall Ousmane Sonko mënees na koo attewaat waaye dafay fekk yoon teg ko loxo source aané ñaari waxtu la nguur gi jël di ca wax ak leeral fitna yi fi amoon. Antoine Félix Diome ne li leer te wóor moo di vidéo yi jaar ci réseaux sociaux yi jur na coow ku nekk joxe ca sa xalaat waaye nag yoon rek moo ko mën a leeral. Amadou Ba ci Le Quotidien ne képp ku laale ci fitna yi fi amoon yoon dina ko diggaaleeg yow. L'As Quotidien ne gouvernement bi daal ci offensive dëgg la ñu nekk. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéen kaay ne monte nag dara lu leer waxuñu ko fi te itam li ñu wax kenn la yayul. Njiitul gëm sa bopp yokku ca ne vidéo yi fi génnoon moom ñëpp a ko gisandoo te itam nguur gi mënta jaar fenn ba wax fi lu wuuteek li askan wi gis. Direct News ne lu ci mën di am daal nguur gi artu nan ba noppi di leeral. Les Échos ne daanaka nag lépp Ousmane Sonko lañ ko jiiñ. lii Quotidien ne Amadou Ba ak ñoñam dañoo décider faire face à face bi ñu doon amal démb. L'Observateur moo sur moo la ko duppee yéen kaay groupe Futurs Médias bi boole ci jox kàddu gi ay expert ci wàllum communication. Jean Diatta di docteur en communication ca Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ne li mu gis moo di nguur guy leeral fitna yu amoon xel ñaar mu yokku ca ne communication itam nekkul rek ay parole waaye acte yi ngay def itam ca la bokk. Mamadou Sy Albert ci biir yéen kaay bi ne kàdduy nguur gi dafay wane ni mbirum Ousmane Sonko jeexagul te itam am na luñ cay waajal. magi Pastef ñoom li ñuy waajal moo di dem yëkkati barricade ya ñu tekk buntu kër Ousmane Sonko. ci bés bi le jour magi Pastef yi ne nañu baaree kër Ousmane Sonko du dëgg te du yoon te itam mbir la moo xam ne dañ ko war a dakkal ci ni mu gënee gaaw. magi Pastef yi yemuñu foofu di sàkku ci xalifa généraux yi nekk ci réew mi ñu wax ak njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall. Maître Abdoulaye Tine ci Vox Populi ne ñaari fan la may nguur gi fi nekk ñu teggi barricade yan teg buntu kër Ousmane Sonko lu ko mooy dinañ def li leen yoon may na liberté fukk ak ñeenti femmes yu bois sacré yi nu jàppoon. L'Observateur ne liberté sous contrôle judiciaire la leen Maham Diallo def gannaaw ba nu lankee takk bracelet électronique yi. Libération yéene kaay ne fukk ak ñeenti femmes yu bois sacré yi article 80 moo leen di yoot article yi yoot waa ji nekk ci L'Observateur narta sedd. journal bi ne ca Saare Gaayo ga ca Tambacounda la xewee benn waay moom la fa yoon jàpp ndax dafa rey jabaram Cees la jóge ndax dañ ne ko jabaram da koy njaaloo ak beneen waay bu nekk ca dëkk ba tax waa ji topp xaaju guddi dem ca dëkk ba fekk jabar ji di nelaw mu yee ko jamate koy paaka ba mu jaare fa ñàkk bakkanam.